أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. jëli nañ ci imaamu Ali yàlla na yàlla gërëm ko mu ne alaaqilu ida alima amila wa ida amila axlasa wa ida axlasa i'tazala. ke am xel bu gëstoo ba am xam-xam day jëfe xam-xamam te buy jëfe xam-xamam day fexe ba sellal ko moom jëf rek te yàlla tax. te bu sellalee jëf jaat da koy won gannaaw fas yéene jëfi leneen. loolu mooy jëfi ki am xel. kon képp koo xam ne gëstu nga ba am xam-xam te jëfe woo ko jàppal ne amoo xel, wala boo koy jëfee doo ko sellal, maanaam lépp looy def yàlla taxut, jàppal ni kon amoo xel. wala boo ko sellalee ba pare fa ngay nekk di ko nawak di ko waxtaane, koo defal lu baax foo nekk yaa ngi fexe nit ñi xam ne yaa ko defaloon lu baax, wala boo bëggee ci moom dara te sottiwut sax nga di ko fàttali sa jëf ya nga ko defaloon wala la nga ko mayoon, nga xam ne yow lépp looy def rek otaas lay doon waaye du doon yàlla. loolu baaxut. kon yàlla nañu yàlla defal tawfiq ak taysir ba lépp lu ñuy def doon yàlla ay kese. wallahu taala alam.